Nigeria is losing over $1 billion each month to illegal dealings in its oil sector, as hundreds of millions of barrels of crude oil is stolen or siphoned from pipelines on a daily basis. Now, the country's petroleum minister revealed that Nigeria is losing 400,000 barrels of crude oil every day via oil theft. Now, the West African nation relies heavily on crude oil as it contributes more than 80% of foreign exchange earnings. Now, let's have more details of that in this report. Nigeria has been experiencing some of its worst crude oil thefts in history. Activities of saboteurs have become the bane of the oil industry for Africa's largest producer. Now the NNPC Limited is unraveling its latest discoveries in crude oil racketeering. We discovered that some of the pipelines are actually connected into individuals' homes. Some of the pipelines and some of the products that we found are actually in churches and in mosques. That means that everybody is involved. Everybody includes members of the community, members of the religious leadership, and also, and most likely, government officials of all natures, including security agency personnel. Crude oil is Nigeria's mainstay, contributing more than 80% to its foreign exchange earnings. But the nation records an average daily production shortfall of 500,000 barrels per day, lower than the OPEC-approved 1.72 million barrels per day. Faith Mwadishi was a former board member at Nigeria's Extractive Industry Transparency Initiative. She says the state-owned oil company too can't be exempted from the blame. We're talking about 90% crude oil theft. It means that somebody has not been responsible and somebody needs to begin to take responsibility. Who are the people that were in charge when Nigeria started shouting that we had 4% loss crude oil theft? Now we are having 90% loss of crude oil theft. If you go back to the system, you will see that the people are still being recirculated. And many industry watchers like Faith want the government to do much more to curtail the menace. I want to see a situation where government is taking more action than crying out. It needs to be a form of accountability, strong accountability and penalties. People should be penalized for not being competent enough in discharging their duties. The Nigerian National Petroleum Company Limited says for now its network of pipelines has been shut down due to the illegal diversions and oil theft. But authorities say plans are underway to put a final stop to the problem. I really hope the measures that are going to be taken will remedy these, such a very bad and unfortunate practice in the Nigerian oil sector. Over $1 billion has been lost on a daily basis in the country's oil industry. Quite amazing. And what is more interesting about it is the people that are said to have been involved in this whole malpractice, if I can call it that way. People connecting pipelines to their homes in mosque churches, of course, if you can imagine, and of course, and all the people that are involved, top government officials, and even the security somehow are suspected of being part of the people that are doing these illegal dealings, resulting to the country losing such an amount of money. And talking about Nigeria, we all know the struggle that the country is faced right now in terms of insecurity, high cost of living, like many countries are in Africa. So in this context, I brought this story because I want us to draw our attention as a country also, because we always talk about corruption in this country. And if people like this are involved in such dealing, how would you say? Interesting anyway. Yes, Monyang, amazing. So because I said no, we need to bring this and always in the context because Nigeria gis nga ci Nigeria ci réew mi ñu toll because ñu bari ñu ngi wax Nigeria ñu ngi dañ dé produce oil mooy crude oil bi of course ci biti lañ koy dem ñu refine ko ñu indi waat ko ñu jaay ko but war nañu am yaakaar ne tey Nigeria duñ dund ci jafe-jafe yi fu réew mi tollu tey waaye su fekkee ne nit ñi nga xamante ne tey ñoom nga yaakaarloo sax dañoo bokk ci ay juuj njaa ñoom ñoo ci bokk ci lu ñoo ñàkk ci alal bi lu ëpp $1 billion ci benn fan ci xayma loolu la ñoo ñàkk
li ko waral mooy nit ñi ñooy dugg ci ay juuj njaaj ba tax nguur gi luñ ci war a am sax duñ ko am bu war a taxaw nit ñi ban jàngat nga am ci lu mel nii parce que dañ fi dee toog wax Afrique ci njuuj njaaj bu bëri waaye surtout ñun su réew yaa ngi dégg corruption lu bëri waaye change bu ñoo wax tamit gën naa feeñ ci report bi ñu ci bokk. waaw Amadou xam nga waxuñ fa lu fi amul fii si réew bi kanaa lu ko gën a rëy rek waaye bu dee ay imam ñu gis leen si njuuj njaaj wala ay waarekat si télé o si rajo ñu dégg leen si njuuj njaaj am neen ko am na fii si réew mi loolu du fi jiyee dafa yéeme xam nga naka laa ko woowee xam nga mostly diil yi ciin la dee nekk waaw because bu demee ba ñu ne ñoom buñ defee seen gestu gis ne pipeline si dafa am ñi nga xam ñu ngi ko connect seen kër yi mu dem ci ay kër dem si ay juma dem si ay churches yëpp place jaamukaay la foofu te ci Nigeria la ñoo wax dem ko yooyu doo ko fa foogee waaw doo ko foogee waaye gestu bi moo leen tey because ñu ngee clamp ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo waral li ba tey am ñu bokk ci nguur gi ay kilifa ci nguur gi ba sécurité bi ñi nga xam ne ñoo war a aar fexe ku gis lu mel ni taxaw ci yooyu yëpp nekkete non loolu si bokk du dox même bi xewoon fii sax du ne si baaraan tuuma sécurité soo bàyyee xel bu investigation ci report bi bu mu génnee wax na ne even they must be part of it because it's not deal bi dafa léegi ba ñoom ñooy nekk si bunta bi ñoo xam everything so loolu mooy problème bi so li si des mooy ne amoon benn affaire moo am jukko rek moo important si nit bu gis nga xam-xam ngelaw la comme ngelaw la rek xam nga ngelaw su fekkee tàngaay daf koy yokka su fekkee sedda yokku ko xam-xam di same thing si la fekkee nga jub si loo nekk mu gën a baax bu la fekkee nga bon si loo nekk nag mu gën a bon bi ko da nga am pexe mi ak noo ko mënta defee defi donte la imam nga donte la ustaas nga donte la lu nekk nga doon ba soo amee xam-xam bi rek te yow jubuloo rek daf laa xiir nga am xarañteef ci luubal ak def lu bon because da nga am xam-xam bi already moo tax xam-xam bu fekkul jikko bu baax si nit ki rek mu jëfandikoo ko the other side te boobu baaxul mooy luubal ak yooyu noonu this is the problem jikko bi is the most important ba ñun sax suñ diine ku ko jiite sax yàlla tegut ko si famille yi du dara ba ci jikko la ko waaye man dem ba dem ma tiita li tax ma tiit mu xal maa jaaxal mooy ci surtout ci yëfi diine bi of course foog mu dem fa foog mu dem parce que loolu tamit moom laa la waxal nii fii am na imam yi nga xam ne ni after the prayer they are going to do something loo xam ne nii loolu la ñoo aaye nit ñi si miin bari loolu daf dee am fii am na ustaas yi nga xam ne mais bi suñu wàccee si rajo bi oo ñu wàccee si télé bi they are passing corner yi nga xam ne nii loolu leen doon aaye nit ñi loolu xam gis nañ ko fii waaw xëy na loolu loolu individual sa nit ki ak boppam waaye li ñu bokk ak réew mi ak alal nit ñi non xam nga foo dem am na tey mos ko laay waxee tey yow fi ngay ñëw nga fi nga jaamoo yàlla nga ñëw xam na te óor na leen ne am na lu ñu fi connect li nga xamante ne wala fekkee tamit kan moo xam waaye dafa yéeme li problème mostly bu dee juma comité bi la day nekk comité bu su fekkee am na ñu fa nekk ñoo xam ne seen jikko yi correct dañ crop di seen tin te fii mos comité boo fi gis am nañu crop because bokkuñ fi ñu jógee ku si ne dangaa tasaaroo fii yendu fële lifin fële ñu dajee fi su nekkee ne ñooñu nag ñoo am ñu crop ñoom ñooy dem def deal boobu noonu loolu la because ifin mos comité yi caw yi sax dafa dee nekk ay xaalis yi léegi fu moo dugg ak yooyu noonu yëpp problème la fa day nekk Amadou gis nga di most important thing mooy nit ki jukkoom jub mooy lu gën a nekk problème loolu ku ko yàlla may santal yàlla bul xalaat fu mu nekkul coow li moo fi bëri rek ku fi toog si télé di ratatati di wax wàccee asamaan bi teg ay aaya jóor fekk boo fa jógee li ngay wax gëmoo si dara boo fa jógee dem defi toj du fi jeex am na nag ñu baax loolu kenn du ko wax waaye ñu bon ñi nag moom moo gën a mën a yàqu parce que ñoom seen jëf dafa fekk waaye boo lu ma la war a mooy ne xam-xam ak jub ak jubal du benn boo xam-xam su fekkee ku jub ku am jikko bu baax dina jëf lu baax waaye su fekkee ku am jikko bu bon dafa am xarañteef bu baax a baax pour jëf lu bon loolu lu xew Nigeria am na fi lii problème mooy parce que ñoom dañ ko am ñun amuñ ko ba ñun luñ si amu ko bon dégg nga si ay billions loolu nag ñun xaju su ñun ñoom liñ ñàkk si billions ñun buñ ko ñàkkoon suñu réew mi soo ma du suuf la ñoo dundee waaw soo xaymee ñoom liñ am ak lu réew mi toll ak ñun luñ am ak fu ñu am daanaka mun ngaa wax ne toll boo xaymay daanaka su fekkee ñun dem nañ ba ñu nga ne ay millions sax am millions of dollars bokk na ci buñ ko ñàkkee ci scandale rek problème la ci oil sector bi la ñoo wax parce que loolu bu ko système bi tam mu ngi laa compliqué leen foofu laa bëgg waaw boobu nañ ci ñëw parce que tamit ñoom def nañ waaye mu ngi laa wax léegi lu comme lii commencé lan moo ci war a mën a topp mu ne foog ñu pénalise ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko def loolu rek la ñoo xaar ci réew mi nañ ci ñëwaat maam lan mooy jàngat bi ci mbir mi jos ci
duñ ci waste time lu bari but mun nga cee indi sa jàng parce que gis nga liñ ci wax waaye surtout ci li nga xamante mooy moon ñaan lu wax jikko parce que jikko bu baax mooy tax nit ki dem ba jombal boppam baati jomb bu ñu doon waxtaanee fii keroog jomb def ñu mel lu mel nii Afrique luñ cee wax corruption ak njuuj njaay teem Nigeria ak situation bi toll lii ñu dem ba nguur gi gisal ko boppam waaye surtout ñu ci involve loolu moo ci gën a doy waar ci report bi lan mooy sa analysis. suma jàngat ci lii mooy li ma dee wax rek ñi ne Afrique dañu am problem of responsibility mooy jël ownership ne african lañ te ñun ñoo mën a develop Africa tey suñ leaders yi always man dama ko dee we have to put them held responsible and accountable ne ñoom lañ dëkk ne ñoom ñoo ñuy sàmmal lépp luñ moom ak lépp luñ am waaye boo xoolee dem na ñëw na yëpp jikko la te jikko sellal moo ci jiitu ci nit ki mooy comme li nga wax jombale sa bopp ak li ña wax léegi xam-xam ak yëpp ndax tey jikko bu nit ki di amee ba gis ne réew mii de war naa bokk ci ñuy xool lan mooy yóbbu réew mi ci kanam te duma xool intérêt su man lan mooy feesal suma poos kese sa poos bu feesee nga am xaalis bu ne gàññ mu tegee foog xaalis bi jaar ci ñang dem ci Amadou dem ci Seeku ngir mu mun a ñëw njëriñ la yow sa bopp moo tax xaalis am na njëriñ lool mooy faj aajo yi waaye jikko tamit lu jara sàmm la ci sóoraale ci jikkoy nit ba réew yi nga xam ne tey Nigeria wax nan ko est-ce que demuñ ba jamono société bi nit ñi jikko boobu bi ngay wax jikko ku nekk am na jikko bu baax wala beneen ba jikko boobu ba nit ki mun a bugg a gis sa réew of course ku nekk booy def dara da ngay bugg a yokk sa bopp ba gis nit ñi xam ne li nga bokk ak say morom dafa am lu la ci war ñu bàyyi lépp wala ñëpp tànn la yow teg la si place te loolu tamit ànd ay priviléges li nga xam dañ la koo jox xañ ko sa morom nga am loolu yëpp gisoo ba léegi yow loolu doy na la ba léegi yaa ngi xalaat yow ni ngay xañee ñeneen te yow nga nekkoon fa pour njëriñ ñooñu jëmale loolu sa gafaga bopp buñ fa tolloo ci jamono est-ce que ñun yaakaar buñ gëm ne amee Afrique dina dem ñun loolu est-ce que ñun nañ ko fekkee waaw xam nga lu tax Afrique du dem mooy ne lii suñ problème mooy ñang daf ko fi wax tey ku dajale ay millions du pour yow rek boo ko sóoraalee mu leer la ne yow millions yi nga amee du pour yow rek am na ku nga xam ne amul junne bu dajalee ci poosam waaye mu ngi xëy di ndéewoo di añ di reer di doxi soxlam doguma la démb rek ci guddi maa ngi ko dégg borom xam-xam di ko wax ci diine mu ne borom alal lii wala bu la yàlla séddee lu bëri xamal ne comme mun ñam nu nga ko wax ak li nga waxee léegi du pour yow kese mu ne boo war a dépenser for exemple 200 a day wala 500 yàlla jox la 3000 li nga xamante ne yaa ngi ko amee te xam nga ne yow 500 nga ci soxla xamal ne lu ci tegu yëpp dépense ci ñeneen la nekkul pour yow. waaw xam nga nit ku nekk loolu nag waaye pour understand loolu. waaw nit jafe exactly loolu gis nga understanding boobu nag buñ ko amee dafa indi to attitudinal moral of ne suñ nit yi tey xam nga report bi is very sad. it's very sad. li tax mu sad mooy ne ok ñun ñëpp dañuy tuumal suñ autorités yi tey ministre bi génn wax nii bu fekkonte ne moom dafa bokk ci njuuj njaaj bi ak luubal boobu bu doon wax dina wuuteeg ni mu taxawee di wax nii waaye mu ngi lay won ne top authorities yi securities yi imam yi religious leaders yi mooy imam yi ak pastos yi léegi réew moo dem ci Afrique fii am na diine yuñ gëm bu fekkee ñiñ yaakaar ci diine yooyu ñoo la war a waare war a waare tey suñ nit yi nguur yi muy président yaak ministres yaak directors yi pour ñooñu ñuy sóoraale seen diggante ak yàlla ñooñu ñoo nekk ci sàcca gi ñooñu ñoo nekk ci njuuj njaaj gi ñooñu ñoo nekk ci lubal gi fan la ñuy jëm doy na waar dafa yéemu léegi nag loolu dafay dellu ñim ñëpp ci suñ jikko yi nekk ay doomu aadama nekk ay nit war a xam ne am na lu ñu war ci sellal ci suñu diggante ak ñunu neen est-ce que loolu dina yomb ci suñu diggante ak suñu borom est-ce que dina yomb parce que tey waaw xam nga du yomb warekat yaa ngi wax nit ñi yaa ngi wax every day ngay gis acte yi nga xamante ne moom moo laa gën a tiitloo ci fuñ jëm waaw xam nga lu tax du yomb di wan nit ñi sangu leen te sanguwuñ wax boobu bu duggee si nopp fii lay génn fii lay génn gis nga kii waare moo war a njëkk gëm li muy wax njëkk
nga mun koo dégg jëfandikoo ko but it's not doo fi mun a wax waare bàyyi leen jabari jàmbur yi boo wàccee jaar si jabari jàmbur loolu amul njëriñ Amadou gis nga li ma lay wax waaree nit ñi duñ ko dégga Amadou yaa ngi dajeeg nit ñi leer na leen na ñi toog di la seetaan xam nañ ne li ngay wax amul lenn loo ciy wax ngir yow luy dugg sa poos gis nga ñi ngay wax ak bu ñu doon dajeeg yow nga nekk ci BMW bu nga xam ne tinted glass nga ko def pour ñu gis Amadou problème la wallahi lu ci bari boo ko waxee dañ lay xoolaat ne kii li muy wax gëmuñ ko waaye leer na leen ne yaa ngi dox ci tali bi yaa ngi dugg ci oto ñu ngi lay gis li ngay wax ñoom ñu ngi koy feel who feels it knows it understand nga loolu mooy di realities waaye ñeneen ñi ëpp ci ñiy taxaw di ñuy wax yépp liñ lay wax daf lay leer ne 175% of what they're saying gëmuñ ko because xam nga luy suñ problème foog ñu gëm ne alal lu mu bari bari dañuy dee bàyyi ko fi daraja loo ko am da ngay dee bàyyi ko fi xam-xam loo ko am da ngay dee bàyyi ko fi waaye jikko ji nga xam ne moom moo nekk ci yow moom mooy nekk ci sa bàmmeel te boo sóoraalee loolu wallahi billahi li nit ñi bokk te yow mu leer la ne lu tuuti nga ci am boo dee juróom-ñaari mètre lañ lay rob waale alal ji nga fi bàyyi woon yëpp sa njaboot ñoo koy donn am na ñu koy donn lekk ci te ñooñu dund nga ba dee xalaatoon nga ne sax duñ mus a am ci sa alal mooy firnde ne moom moo ko mooy firnde ne moom moo ko léegi nag loolu boo koy xalaat exemple bu la waa ji lan war a génnee 500 nga am 3000 lan moo fi jar tey yow réew mu nga xam ne tey Nigeria ñaata nit ñoo fa nekk di fippu definitely ngir ne dañ ñàkk am na ñu nga xam ne am na ñu nga xam ne crude oil bi ci ñoom lay jógee loolu ñoo gën a ñàkk ci biir réew moom Boko Haram bi loolu moo fitna bi loolu moo ko jur Nigeria few years ago li meltoon mu ngi am ay millions nekk benn pastor wala nekk benn imam wala nekk benn officer moom mu ngi ciy jëriñoo lu nga xam ne ña nekk fële ci àll ba ci tund woowu noonu kenn ci ñoom jëriñoowul waaw doy na waar amuñ courant ok amuñ tali yu baax amuñ dund bu baax yow lépp ci sa àdduna yaa ngi ko am mu ngi yomb ba pare nga am bunt bu nga xam ne foofu ngay jaar di jot ci lii nguur war ci jëriñoo askan wi gis ci seen bopp. ok léegi si soxna si nii ku ñoo gis nii li mu wax léegi ci foofu lañ bëgg a ñu jeexale balaa ñoom move on mu ngi wax ne foog nguur gi ñu ngi comme commencé nañ dem nañ ba yëg lu xew commencé nañ gestu xam ñu ci bokk waaye foog ñoom tamit ñu jéem a gën a taxaw di penalize mooy fekk nit ñi am consequences am mooy am ñi nga xamante foog ñu jéem leen ay daan you know loolu tamit est-ce que loolu du foofu lañ toll for exemple ñun fii dem nañ ba nguur gi dem gestu gis ne million am na waaye ñu bari ñu ngi wax ne ñun tuumal ñaar ñun yóbbu leen ko taxawaay bi daanaka mooy loolu waaye dem gis nañ ni jël nañ ay mesures ak whatever it is but gisuñ kenn ki nga xamante yi wax nañ ne kii la because dañ leen tuumaloon dem ngu koot ñu ne ñii moom bu dee lii ngeen indi fii ñii moom la defuñ dara ñu bàyyi la ñu dem loolu laa la wax waaye xam nga ne am na ki nga xamante ne moom moo responsible ci billions bi ay wala ay millions dollars ak dollars yu ñàkk ci réew mi Nigeria tey xanaa ñun dañooy topp bàyyi xel fan la ñuy mujj ak ñu xam nga loolu yëpp mooy responsibility ak leadership tey foog ñu nangu ne fi ñu nekk nii ci Good Morning Africa lépp luñ fi wax lu waroo ak li nit ñi di déglu lu jur safaan ci tey kaddu yi jógee ci ñin man dinaa nekk ku nga xam ne mun nañ maa wax maam li mu wax démb waaye Amadou foog ñu laajtee la yow mi ma laaj ma wax mun la cee génn yow tamit buñ la xeltee responsible CEO bi dina am responsibility léegi nag foofu lañ war a dellusiwaat ci suñ jikko yi muy suñ leaders because yi ñuy wax nii yëpp at the end of the day fu mu mujjee dañuy ne justice dañuy ne prosecution dañuy ne ñu dem ci yoon ak yooyu waaye yoon ak yoonal moom moo nekk lu nga xam ne taxaw dëgg nekk ci dëgg onosaan nga da nga ciy nekk nit nekk ci fen am ku ko taxaw ne kooku ci dëgg la taxaw ñoom ñoo nekk foofu de onosaan tey yow da ngay nekk lawyer kii nekk magistrate onosaan nga man ma jël suma lawyer fekk leer na ma ne man maa nekk ci njuuj njaaj nekk ci fen ak tappale ma taxaw suma fen ñi def ko dëgg te ñi koy def dëgg ñooñu ak ñi nga xam ne ñoo taxaw ne nekkuma ci dëgg yëpp benn lañ ñoom ñoo bokk fi ñu jàngee ñoom ñoo bokk liñ nampat onosaan nga ñoom ñoo bokk fu ñuy xellee léegi nag fan la ñuy dem ci bu ñuy toll ci loolu ci dunda ñu ne ok prostitution lépp luñ la wax ci loolu onosaan nga na la leer ne
nguur moo ci amaat interest waaye askan wi duñ ci am benn interest. all right mon yang finally rek ci loolu lan lañ ci mën a xëj na sax lii moom comme luñ ciy xaar lu bari waaye nañ ko bàyyi xel parce que développement dafa dafa soog a door ci li nga xamante ne mooy ci process bi wul ñun moom nañ ko nitoo xam naa lu ci mënta am ban taxawaay la ci Nigerian government bi am but lan lañ ci mën a jàngee as a country nit ñi tamit xam na ne problème bi lu bëri ñoo wax ne nguur wala président bi ni waaye ñi nga xamante ne tamit ñu ngi ci suuf comme ci banqaas yi xam nga tamit président Buhari tey moom yëgul lii mun naa am wala tamit xam nga mun ta nekk fu nekk xam nit ki ban yéene nga am bu lay yaakaar rek lay am ci yow gom ne yow lim gom loolu nga gom nit ñi gom fal nañ ko mu am gom ne team bu mu soxla ñoom lay tànn pour ñu liggéey waaye doxalini nit ñi si fu ñu leen dénk jikko yi comme ñu dellusiwaat ci loolu est-ce que jotut pour ñu nit ñi tamit gën a bàyyi xel loolu xam na ne buñ la joxee place nekkul ne yow yaa fi gën wala yaa fi ëpp xam-xam waaye yaakaar moo tax. well nguur dafa xaw a xam tuuti lu mu ñuróog lu ko yàlla coppal tuuti mu xawal ko ñuróoleeg moom si nguuram. président bi mënta ne fu ne waaye mun naa am ku ko neexal fu ne. loolu dafa leer te loolu moo day am si nguur mosli xam lañ fay doxalelee lu mu yàgg-yàgg mënta xam yëpp ba njuuj njaaj yi si feeñee li si war mooy topp ko ba mu sës. ba xam comme ni ko ndaw si di waxee bu si ay daan naree tegu ñu def daan parce que ëpp yërmande yàlla parce que yàlla sax. nguuram gi am na si li nga xam ne boo ko jéggee nga defanteeg moom. waaw trop kay. boo ko jéggee rek nga defanteeg moom. te loolu nit ñi dañ ko de loolu xam ne ko waxee nu mu buggee doomi aadama. waaw mu ne ku sàcc ñu confirme ne sàcce nga. nañ dog loxo bi. xam nga ne moom yërmande moom. thank you xam yàlla nga moom loolu mu ngi fa. but the problem is mooy ne li ñu si mën a jàngee rek mooy waxoon naa la ko fi rek ma ne la am nañ kilifa ba kilifteef doxal ko fi dafa des. parce que suñ jëlee investigation boole si state minister. ñu càmbar def seen gëstu yëpp ñëw na ñii ak ñii leen si duut barantuuma te ba tey si ay millions de dollars seppi si ñaari nit ñooñu dem mujjee gi ñu ne mënuñ leen a topp dara si ay millions de dollars si loo xam ne tey réew maa ngi ko soxla amul ay yoon yi yu si feebar bari na tey soo doon lim fu mu war a dugg tey loolu mu ngi si just few people less than 100 Gambians xañ ko ñaari millions yi Gambians ou 1.7 Gambians loolu kilifteef daf si war a dox loolu mooy jàngat bi si Nigeria dañ ko war a def Buhari dafa war a def loolu bu dee su ñun buggoos di seen problème boobu dañ ko fi am moo tax tey nga indi ko pour ñu jëm see compier wut lan leen say jàngee kilifteef su ko kilifa amut daanaka turu kilifa rek moo fa des wat amut foog nga doxal sa kilifteef si ñi nga xam ne nekkul di def dëgga soo ko deful nag dafa mel ni askan bi dañ laa boole ne yaa ñooñu yéen a ànda te mosli loolu moo dee gën a am si nguur yi tuuma yi benn ku la jege ku rëy bokk na si njuuj njaaj gi nga bugg koo sàng suturoo ba doxaloo li nga war a def oo nga bokk si njuuj njaaj gi oo sa famille bokk si njuuj njaaj gi te loolu warta mun a nekk soo su ko defee foog kilifa yi itam doxal seen kilifteef pour réew mi ñu gis ne dem si kan nit ñi itam ñi si bànqaas yi dañ si important parce que président si la óolu am lu mu la dénk yaakaar la te bu mu laay dénk sax mais bi am nga loo téye sax donte la gëmuloo ko nga ne di nga jubal di nga jubal di nga sàmm yëpp ba pare nga ñëw di def yeneen yi defi na li président bi nga ko def mu ne waaye su liggéey nag daf la wax ne lu ma la waxoon lu ma la santoon defu la ko am na raay génne la fa indi keneen ku mu yaakaar ne dina ko doxal ba loolu nag mooy problème si dëkk bi soo waxee ñu ne ay démocratie man su fekkee loolu rek man damaa suur démocratie ku dem yàq ay millions si dëkk bi ñu bàyyi la nga dem loolu mooy démocratie wala dara du la si fekk loolu mooy démocratie kon su dee loolu ñu jël ko teg fële dundee leneen waaye loolu amul njëriñ mu ngi noonu loolu